أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين سيدنا بلغني ñëwti wakana xaqan bi jamono yee weesu waxoon naa leen ni saare alquran yi ak xisib yi ak nisfi yi ak roble yi ak sumun yi ak aaye yi yépp daf lay delloo ci chiffre 7 xam nga sabbo al samawat ti booxan maanaam juróom-ñaari asamaan si nga xam ne ay déele la ay déele ti booxan mooy yi tegaloo juróom-ñaari asamaan yooyu nombre boobu daf lay indil 7 bi waaye nombre suuf yi itam boo ko seetee gis nga masque yi voyelles yi ak consonnes yi ci alquran yëpp boo leen boole yi itam yëpp daf lay yóbbuwaat ci 7 moo tax suñu borom mbiram lu yéeme la nga xam ne kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi maanaam lépp dal ñu ngi naxañu ci alquranul karim waaye léegi waxoon naa leen ni mbàkke itam ba kees 22 boobu toujours da nga ko ciy gis liñ toll wakkaana xaqan alayna nasrul muminin li yàlla wax ni maanaam soutien wu croyant yi lu dëggu la ci nun yàlla waaw maanaam loolu fi ñu toll nii boo ko xoolee lettre yi moom it ci mbàkke la lay yóbbu 22 la lay yóbbu wakkaana xaqan alayna nasrul muminin muy lu yéeme ndax li fi ñu toll nii muqaddama bi tarjumaan bi nga xam ni bin musuloo ci saytaane ba noppi tàmbalee ci yàlla dafa wax suñu borom ni ko ci sa jëmm ju dëggu ju tedd ji waaw teraanga ak xéewal na nga koy dolli yonent na nga koy jamono bu ne na nga koy dolli yonent bi ak fameem ak ay saabaam yow mi nga xam ni yaa def yi may bind maanaam xorof yi may bind mu nekk yaa ko gërëm ba noppi yonent bi itam gërëm ko ba noppi nga def ko muy mbégtam ñi gëm ñëpp ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi yow mi nga xam ni yaa wax ni lu dëggu la ci yow soutien bi ngay soutenir ñi la gëm sa yonent gëm say wax maanaam sa téere waaw loolu la ko ubbee soog a ñëw nag ci xas yi dëgg ni bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur wax nañ ni gànnaar la ko bindee histoire bi day gudd moo tax kun ya waliyu ya qadiru ya nasir lil muminina innaka alhadi albasir azhabta fawran لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان مليونة fawran yi ak zaman yi waaw gis ngeen ñetti bayit yu njëkk yi iman islam ihsan la ci naxañ iman islam ihsan waaw ndax dafa mu'minan wax musliman wax muhsinan waaw mooy ki gëm ba noppi te jébbalu ba noppi tey rafetal jëfam ak yéen ci waxam moo fi yàlla ni ko nag jariñ ngeen ci mbir bi iman fi nga ñu jariñe kon nag na nga jariñ ñëpp itam waaw ci iman na nga jariñ ñëpp sécuriser leen maanaam ñett ñii daal moom na nga leen sa njariñ ak seen njariñ ak seen sécurité moom na nga leen ko baaxee muy mu'min bi di muslim bi di muhsin bi ni ko hafiztana bihi wa bil islami waaw fatafazil kulla anil malam waaw lii moom wax dëgg yàlla xajul ci kenn xajul ci fenn waaw Sénégal Afrique adduna bépp lañ koy yéene hafiztana bihi wa bil islami
faltahfazil kulla anil malam waaw ni ko nag qaddamta sayyidal baraya ahmada wal anbiya wa rusul yaa man humida qaddamta sayyidal baraya ahmada waaw qaddamta sayyidal baraya wala qaddamta sayyidal baraya ahmada wal anbiya wa rusul yaa man humida ñi ci àjjuma ji moom ñu ngi koy barkeeloo ci wa kaana haqqan alayna nasrul muminin asalaamaaleykum wa rahmatullahi